jangal fi ben hadith yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da wax ci ben haditham ne djuroom ñaar yalla mo len di eral ci ron arasam ga bes ba nga xamne ker amut iliman ju mandu ak ndawlu sosu ci top yalla ak ko xamne waxtu wu joge ci jakkaje xolam ba nga aju ci jakkaje ba bam cey delote ak ñaar ñong xane dañuy dajé ci yalla di fassantiko ci yalla itam ak gor go xamne jonguma onako ci bopam mu bañ gi ragal yalla ak ku saraxé ci nday joram nebbuko ba chamoyam xamut lam saraxé ak ku wéd di tuddu yalla ba ay rongoñam digeen bayina su jangale an hadith bi daf ci tek ne li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadith bi yeb dafa jafé li ci gëna yomb moy dajé ci yalla di ci fassantiko kon nak nañ ci gor gor té gamo itam.